salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di leen siyaar di bëggee ñi nga xamante ni ñoo abonné ci chaîne bi di Block to Edge maa ngi leen di siyaaraat bu baax a baax di wax ñi nga xam ne abonné gun ngeen abonné te bu leen fàtte bës cloche notification bi ba vidéo bu ñu mën dugal la ngeen mën ko am directement. tey nag damay ñëw joxe sama xalaat ci coow li nga xamante ni dal na Wally Seck mun naa wax ni dalaat sax ndax coow yu mel nii du tey rek mu doon def benn concert samedi passé Médina te ku wax concert wax son et lumière ci ki nga xamante ni moom moo yor projection yi di Moustapha Diop génn na expliqué ni dafa amoon problème mu technique moo tax mu affiché couleur boobu te couleur bi ñun ñi nga xam ne yëngu ci affaire audiovisuelle bu dee sa télé dafa paan wala ci côté projection dafa am problème daf lay affiché loolu mais xëy na lu mu diire ci foofu dafa yàgg ba ñu bëri ni lii couleur LGBT la LGBT pour ñu ko xamul mooy kuréelu ngóor jigéen lesbienne ak ñi nga xamante ni dañoo soppi seen sexe. Wally nag du tey rek ñu koy topp ci coow yu mel nii ndax indi woon na fi saak boo xam ne indi woon na fi polémique bu rëy mu jéggalu woon ba média yëpp di ci wax moom sax invité woon nañ ko TV5 journaliste bi di ko laaj ni ko yow ndax da nga nekk ambassadeur LGBT mu wax non sama dëkk bëgguñu ay ngóor jigéen c'est interdit mu wax ko en français ñëpp di dégg man nag wax dëgg fa yàlla xamuluma la dara lu dul waay yi nga xamante ni moom laa gis nga di ko def du ma la accuser lii nga wala lee nga waaye tamit ku ñuy jiiñ ni yow lii nga loola da nga koo war a di daw ba liñ lay jiiñ du doon dëgg bi nga jugee si coowul saag li ñëwaat nga ak benn t-shirt boo xamante ni benn concert boo doon def gratuite ak suñu gaynde yi nga sol ko te waroon sol suñu moyen Sénégal yow nga ñëw sol t-shirt boobu noonu mu indi woon coow ba après yow nee nga xamoo ko sa jabar moo la ko jox nga génn wax ak Sénégalais yi parce que dama dégg nga wax ni en 2016 nga gëjoon wax mais yow moment bi nga solo woon t-shirt bi génnoon nga expliqué daal ni lii sama jabar moo ma ko jox mais ñun xam nañ ni lii t-shirtu couleur LGBT la ndax loolu lañ si bind mais Wally kenn bañu la nekkul ni dañ laa bañ ndax nit kenn du ko bañ te wax dëgg fa yàlla yaa ngi def social di dimbale ñu bëri wante tamit looy dimbali nit du tee dañ lay wax dëgg loo yor alal dañ lay wax dëgg ndax dangaa nekk koo xam ne référence nga xoolal si sa papa Thione Seck woy na fi ba jóg dem lu mu fi bàyyi lu dul ay œuvre yu riche ci woy Youssou Ndour Omar Pène Cheikh Lo Ismaïla Lo ak ñeneen ba si ndem si yàlla si ndongoloo yàlla na ko suñu borom xaare ajana moom dafa woy bàyyi fi ay woyam di téere dégguñu ko si lenn coow ñu ne kat sa waa ji bi mu fi jógee lii coowul lii la coowul laa la kon sama waa ji da nga war a sóoraale loolu ëllëg da nga koy war a bàyyi lenn te lii fi war a bàyyi warul nekk rek maanaam yow kat bi nga fi nekkee ci ay coowul mbirum ngóor jigéen lañ la doon tudd yaa leen fi doon teewal yaa leen fi doon defal lii ak nangam loolu dafa ñaaw. Wally rappelé wul bi ngay doog a ñëw ci musique ca son bi nga njëkk a génne ni doomi Thione Seck ji booba defe naa ni xalaatu woon ni coow yu mel nii sax dina la fekk si ndax d'après sa parcours bi mu ko dégloo waaw ku yàgg gëm sa bopp nga mais nag musique moo nekk loo xamante ni dafa yaatu ñooñu ñi ba ñu tudd dañ cee bëri waaye goo xamante ni ñoo ngi si musique bi ñoo ngi si politique bi ñoo ngi fépp pour di financer pour yow nga mën di leen représenter su say wax dégg naa lobby financé wu la LGBT financé wu la li nga am yëpp yaa ko liggéey sa ñaq yaa ngi sant yàlla ndax dëgg yàlla yaa ngi def ay concert di laal ay millions loolu rek sant yàlla mais nag su fekkee dañuy gis ay fee yu ndaw yenn affaire yoo xamante ni lii passage la boo xamante ni dafay mal ci société bi dañ koy dénoncer wax ko mais du question ni que dañuy ñëw pour di wax si yow 000 aussi beneen côté bi tamit si topp mooy te ñun Sénégalais yi war nañoo bàyyi di wax ci lu ñu leeru di tuumaal nit te amuñu benn preuve yor sa connexion comme man wala yor sa téléphone di caméra sa bopp di wax lu la saf te yow li ngay wax dara leeru la si nit ki mën ngaa joxe sa xalaat wax li nga gis ci loo xamante ni neexu la par respect ak ci xam-xam ba ki def jëf jooju si digloo su fekkee bëgg naa am jom bëgg naa changer jàng si mais pas rek ñëw xëtër yi dal wax te tey kooku bu la woowoon ne la ana preuve yi ngaa ak ñëpp ngay def kon ñun tamit bu ñuy dal si nit wala di tuumaal nit wala di wax ni ñu gëstu xam li ñuy wax nii lan la ba pare kon moo tax ma ni la Wally kenn bañu la mais tamit du da ngay way muy neex rek ñu lay bàyyi waaye bu ñu gisee loo xam ni danger la baaxul ci ñi nga xamante ni dañ lay bàyyi xel dañ koy dénoncer même soo ko defaanoon tamit dañ koy wax loolu il faut que nit ñi xam ko yéen ñi ngeen xam ne ay fans Wally ngeen bu ñu tuddee Wally ci côté yëpp ngeen xataraayu dëgg la bëgg dafa garaaw mais tamit il faut ngeen accepter ni nit ki su juumee wala mu def naka su dul noonu bu leen ko ci far moom it nay nungu ni lii nii ñu koy wax da ko war a moytu moo tax yow lépp lu takkoo affaire yooyu noonu da nga koo war a jël teg ko à côté bañ si di ko dox di ko waxe nekk si li nga nekk comme ni ma ko waxee woon référence nga te référence day wane exemple bu baax référence day wane image bu baax
ndax ñi lay roy te aussi ñu lay wax dëgg soo juumee def naka sudul noonu sa staff wala ñi nga xamante ni mat nañ la papa ñu lay wax dëgg bu alal tax rek loolu def rek ñu ni gonga non te nit ki di nga toll foo xamante ni soo doonee ndaw nag yor xaalis kilifa ñëpp nga loo wax rek ñu ni acca mais nag bul topp loolu ba tax rek yow doo déglu kenn wala amooy conseil wala li conseil yi kii doy na la de repérer waat ci sa peuple ndax peuple bi ñoo la dooleel tey li nga am ñoom ñoo la ko jox du ñooñu su fekkoon tey li ngay def neexu leen kon gëm naa ni tey doo agsi fii nga agsi mais dee leen déglu muy ñi nga xamante ni ñooy public bi si ginnaaw yow yaa war a ñëw jéggalu ba pare maytu mais pas ay damay taxaw damay defante damay plainte ku wax ma plainte la damaa sonn damaa def lii loolu soo ko nee gëm naa ni kon da ngaa nar a plainte ba sonn faaw dañuy wax yow yaa war a gestuwaat xool sa public xool côté bi nii li nga xamante ni tey jii nii ñu ngi koy gis yow baaxul nga dindi loolu ba ñooñu gis njariñ ci yow su ko defee nga xam ne kon carrément ni man mii kat xëy na maa ngi doon def loo xam ne neexul gars yi mais rectifié naa ko bañ saa ñëwaat loolu mooy jégalu bi gën mais pas ay xëqanteeg fii nii nit ñi kenn moomul kenn quoi boo bañee ko wax si yow kon bul wax faaw dañuy wax waaw mais tamit gars yi nañu bàyyi di tuumaal di wax ci lu leen leerul wala di wax lu ñu maîtriser wul man de awma dara lu may wax si yow ba naan leew lii nga wala lee nga ndax xamuluma la dara duma nekk fii di baakaaru di wax naka sunu mais nag am naa droit wax sama xalaat wax sama analyse donc gars yi les commentaires ci suuf yéen tamit seen xalaat te di wax ñi nga xam ne abonné gun ngeen abonné pour vidéo bu ñu mën di dugal ngeen mën ko am ci bu ngeen bësee cloche notification bi jaa ngeen jëf gars yi